ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne lu am solo rek lañ ciy dugal. mbokk yi topp seen bi di Géwël Noble TV lii mooy njëbbaleeb Serigne Bassirou Diop moom Serigne ma Diop Massamba ci liggéey bu am solo bi nga xam si nii Serigne Mountakha Bassirou tegoon na ko ci ay loxoom. chaîne bi di Géwël Noble TV nag mu ci des ginnaaw saa su nekk muy ànd ak taalibe den ko digtal looloo waral tey jii nag ñu indil leen lu am solo lii Serigne bi jox na ko liggéey mu liggéey ko bay dellu si caabi ji di indi caabi ji di lu am solo di loo xam si ni mboolem kuy bokk ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam rek sa xol sedd na ndax lii lu am solo la ci kàddu yu am solo yi nga xam si ni Serigne Mountakha Bassirou digtal na ko Serigne Bassirou Diop moom Serigne ma Diop Massamba kon ñu àndandoo teewlu kàddu yi Serigne Mountakha Bassirou yi nga xam ni yëkkati na ko ci Serigne Bassirou Diop Massamba di jàmbaar joo xam ne kenn du nattable taxawaayam bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci miir bi. kilomètre ba xalaat sama xalaat da dem ci université bi balaa di jàpp ne faw daal nañ ko miir te def maga loo xam ne moo xam ne université bi moo ko moom nañ koy jàngale loolu nag boo walaa ci suñu wàll waaw alhamdulilah fa tabarakallah dañ ko bëggee woon rek amee nañ ko nu koy ngeen seere boobu alhamdulilah kon nag say awatu moom lëgi baax léegi nag moo dafa àndal na ci kan yor ko saytu ko taxaw téye ko sàmm ko loolu nag dañuy wut rek dañ koy wuti rek ci biir liggéey bi ci biir yoon bi te mën na ko wuti fu mu gën a yaakaaroo ci jabatu est-ce que moo tax nag ma yàq booy boobu ñu dolli ko bu wut ko doy koo xam ne dara fa nekk la ilaha illallah allahu akbar yor France bi liggéey bu réy bu diis la nag waaye xam naa ne moom doo ko wuti feneen alhamdulilah rabbil alamin noonu daal la ci xalaat est-ce que alhamdulilah rabbil alamin la ci xalaat doo xalaat bu agsi fii bu liggéey bu sell bi mu liggéey ma di ko wut feneen ndax moom fii foofu la gën a yokk lay gën a yokk bu réy bu dis la waaw ndax dama bëgg ñu teg ko quoi nañ ko teg ci loo xam mu yor nit ñi yor foral kon nag Allahu akbar xam naa ni mu demee nag waaye nag fa tabarakallah alhamdulilah rabbil alamin loolu yal na yàlla xeeb dolli te yéen bu woy fan ko tooy waaw te tegal ko ndànk téye ko ngay di wax fa la soob dëgg la day na waa sax am na lu ci ne ci biir sax moom bëgg gi ma ko bëgg dina ko jàppee ko taalobe ndax dégg nga sëñ Bassirou daa taxoon ci biir liggéey bi nag mooy yërëm ko ci ne war am naa sañ-sañ dimbali ko ci am na sañ-sañ dimbali ko ci ndax sama digganteeg moom loolu sax waaye sama digganteeg moom su ma su yónnee ay ndaw 100 millions waaye dama dimbali def na ko ci liggéey mu ne daal defal na ko ak dara jàllale ko ci loolu nag xanaa ko doon déglu yow kenn waxuma ko kenn. ñu descendre sax dañu ko wax. ñu ne ko ëpp naa jënd ko ndax moom loolu du xel. waaw ci jaar bi kala waaw wax nga dëgg waaw loolu yaa ma ci génne. waaye gannaaw bi dama daan dëbbuwaat. sama digganteeg yoon sama digganteeg ak yoon bi la waaye lii moom sama digganteeg moom la moo tax nëbboon wax ko kenn dama say indi rek. ba ma ko waxee
dama liggéey moom tawfeex ju rëy la ci man. ngir yaar amoon naa yéene liggéey Sëñ Basiru. amoon am yéene liggéey Sëñ Tuubaa. ak ñaari yéen yëpp laa bëgg may jëm ci waaw loolu dañ koy bàyyi borom liggéey bi moom dañ koy dénk borom liggéey bi rek moom daal dañ lay dénk borom liggéey bi daan ñaan rek waaye da moom dañ ko dénkaale moom dañ ko dénkaale noppi rek danañ ko borom liggéey bi lañ la dénk ndax moo la gën a xam fu waaw moo la gën a xam fu kon nag moom daa am yàqeen ci dénkaat la ko looloo tax moom lépp mooy lépp loolu ak lépp mu ngi ci loxo. waaw kooku moom bu ñëwee ni ma nangam. waaw lan ca nam rek mu nekk. moom sax xam naa jëmmi saytu bi rek da jëmm saytu bi rek jëmmi de ci biir. waaw xam naa si jaaxal dana ko. jëmmi saytu gi rek. bunt yi ak France. bunt yi ak France rek. waaw loolu rek ndax Modou Guèye dafa waxoon ne. Modou Guèye dafa waxoon ne. daa bëgg dafa télévision ndax moo koy barkeeloo. waaw tubaab bi itam mu defar ko loo xam ne. bu tey def ba yàlla fekk la màggal bu ñu ne oto yi. oto yi day yomb. bu ñëwee day ubbi rek di def mais loolu la dina ko ci defal waaw loolu dina ko ci fàgg waaw moom nag loolee muy ki fa waaye moom la ko seetal. kooku yéen ak seet ko sëñ Amadou Ba def waaw ki koy bàyyi moom sëñ Amadou Ba yi la koy seetal waaw ci wàllu saytu bi nag sàmm ga waaw sàmm guddi yi loolu moom ko fay teg waaw ndax lépp ma ndax alhamdulilah la buñ ci dugg na ndax tey lépp sañ bee fàggu lépp yomb na waaye bu fekkoon ne tey dafa jafe woon mën na cee def ay diir bu gàtt muy yor unité bi yëpp ndax mën nañ cee def mbay ci embouche mën nañ cee def ganaar yooyu yëpp mën nañ ko ci def te lépp yàlla def yàlla mën na cee def barke ba nga xam ne du xëy sax ci université bi waaw loolu mën naa nekk alhamdulilah yooyu yëpp daal wàccaay yi ñu ngi ci woon ba xalaatoon nañ sax suñu ñun lañ ñëw yarukaay ganaar boo xam ne yooyu yar ganaar yoo xam ne dañ ci ñu soxla ci université yëpp dañ ko ci mën a jël waaye nag di ci mën di jaay nag ci dëkk bi loo xam ne dana jàpp ci dox ñu kii waaw day defar ay nen ak ay cuuj yëpp di ko jaay ci dëkk bi ndax léeg-léeg dafay màgg waaye màgg ni jublu si ganaar du fenn bari ñuy jàng wàllu mbay itam dañuy soxla foo xam ne ñuy jàng dañ leen mën di wan yar ak jur xeeti gàncax yi ñu war a bay waaw mën na yor jur wala yor ganaar mën na yor mbay mën a bay gàncax waaw loolu lépp xëy na loolu lépp xëy na moom ñu ngi doon xalaat ba tëraloon nañ ci ñu sori sax ay tubaab kan kon nag mu ko rek waaw moom kay kii bi yow ki nga fa yóbbu moom mooy sàmm moom sàmm miir bi sàmm biir benn bunt benn lañ ko def waaw ok moom rek waaw tax bu gën a sàmm rek ñëpp bunt yi day tax bu gën a sàmm rek gën a neex a sàmm
ñu ko ñaari buntu yu ndaw ñaari boo bëggee nit naa ko benn buntu yu mag yi moom boo ko wax toog loolu gën a neex sax loolu gën a neex xam ne ma di wax nii waaw man yéen du neex sax déedéet nga xam na am buntu yu naa benn buntu ko liggéey ma doon def ay buntu ngir kilomètre dafa jógee wër waaye bi noppee day tàmbali raax buntu bu naa dañ koy fàtt benn buntu boobu ci ko waaw moo gën a nopp lekk moo gën a nopp moom da yóbbu saa yi ñu woon si am ci sax yow moom da ñu si am ci sax soxna kan di jiyee ñu xam moo ko yor am ci moo yar ci gën la waaw moom abi waaw daa man maa fa te daa am ñetti gone waaw kii sax bu ñu yor moom di gën di ndaw waaw mooy ak moom am nay gone soxna ki tawlu naa soxna dañu may déglu sama magum taalibe magum taalibe laa koy jàppee. parce que. moo yoroon lépp la yoon ci marché waaye daa ko bitim fukki weer yooyu yaram yëpp gone yaa ko ne waaye moom ci si day xëy ko jot mën naa lesim kenn du ko seen amul kenn du ko seen laa la wax ba di ko di ma dund rek lu am mbir lool waaye nag xaw yoon bi ak suñ ma sax ndax daanaka ñëpp moo ko te it yàlla defal na ko ndimbal lu mu wax rek ñëpp am loolu ndimbal la tax jàppale di lu ñuy lekk dama la waxoon kuy joxe lu ñuy lekk rek ñu loolu li ñuy def ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan foog ñu dem ñu rek boo xam ko ñaan mu xamal kon noonu la Serigne Mountakha Bassirou ñaanale mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Bassirou Diop Massamba kon mbokki jullit mbokki taalibe yi mbokki njaboot gi ñu àndandoo waat laxasoo waat dolliwaat pas-pas bi ndax lii lu am solo la ñaanalaat Serigne Bassirou Diop yàlla saa borom yàggal ko ca wéeral ko ca kattanal ko waaye ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla san borom yàggal ko fi lool te mu wér ak mbooleem njabootuk Serigne Massamba ñaanal Serigne Abdou Rahim Diop yàlla saa borom yàggal ko ca taxawaay bi kon lii moo nekkoon yóbbu caabi ji bi nga xam te ni Serigne Bassirou Diop moom Serigne Massamba Diop saa waaye moom Serigne ma Diop Massamba ànd na ko njaboot gi bi ko Serigne Mountakha joxee sas wu rëy wii mu liggéey ko liggéey bu mucc ay bii ba delluwaat Serigne Mountakha Bassirou di koy jébbalaat li nga xam ni mooy caabi ji kon lii la seen bi di Géwal Noble TV jëlaloo leen ci mbooleem bi nga xam ni Serigne Mountakha Bassirou jël na sas wi teg ko ci loxol Serigne Bassirou ñu ànd ko ak yéen saa su ne ba yegg si fii kon jërë ngeen